Ousmane Diabaté dañ koo jiiñ ni ko dafa jël doomi jàmbur jël ci ban fànn voilà Pa Ousmane Diabaté dafa am soxna waaw mi ngi mel ni ma ko mën a wax ni ne yow ak Amdi waaw yàlla suñu famille bi yëpp nañ leen xam ci réew mi ndax baat eggale Amdi jabaru Amdi waaw jël doomam indi ko sa kër waaw waxta sa non jabaru Amdi ak sa jabar ñoo bokk ndey ak baay sa frère la Amdi waaw maanaam jabaru Amdi ak sa ak non du ñaari nit ñu bokk ndey ak baay sax quoi ñaari femme la yu bokk ndey ak baay kenn ki am problème ci sëyam jël doomam yóbbu ko ci kër sëram sëram boobu nag jëkkëram moo tudd Pa Diabaté ah d'accord léegi nag xale ba lañ bëgg a récupérer mu dëgër mënutuñ koo jël te xale ba 2 at ak genn wàll la am ñen ñoo bëgg a récupérer xale bi ñi ñuur xale bi Pa Diabaté bañ waaw Pa Diabaté bañ ñi ko dénkaane woon waaw ñoo ko bëgg a récupérer waaw Pa Diabaté nag am na fu mu toog ba tax mu bañ mais ñii dégg di ko def ba ñuy déglu ñi jur xale bi Fall la tudd jox ñu déglu jox ñu waaw sama benn xarit moo ko joxoon doomam dafa ñëwoon nii rek xale bi seet sa rakkaam bu fay sëy bi mu ko seetsee ànd ak doomam léegi xale bi taxal rakku yaayam taxa ka quoi ba kii bi muy ñibbi mun a del du dellu day toog fii yaay yi naka kon toogal fe 3 jours ñaa la jël si bon depuis boobu ba léegi nag bu ko ooyee téléphone maa ngi ñëw jël sa xale bi mu ne ko noonu bàyyil ba semaine bi naa ko indi xam nga affaire bi yàgg kii xam nga ñëwal boppam jege mbuur bi mu ñëwee yaay ji naka kii xam nga comme yàgg na fi dama koy récupérer mu ne ko non xale bi dafa ma tax quoi boobu ba léegi mu ngi fii xam nga nangootul dem bàyyi ko fi benn quelque temps bi boobu ba léegi nag ñu ngi siy dox pour récupérer seen doom ñu teg seen tànk na xale bi dootu fi jóge jëkkëram si boppam teg si tànkam na xale bi dootu fi jóge léegi depuis avant màggal gi ba léegi ñu ngi fiy ñëw boobu léegi nag léegi mu mat 4 mois nu ngi dem nañ justice dem nañ fu ne mat 5 weer gan sonn dem nañ fu ne dem nañ tribunal maison de justice fépp boo xamante ne ndawal buur a nga fa yoon moo ñu fa teg dem nañ fa pour jéem a négocier nuñ ko joxe xale bi mu adapté wu xale bi nekk ak xale bi tey waajuram bu góor nanguwul loolu waajuram bu jigéen tamit nanguwul loolu amu sax kenn doom ñii ne si këram yëpp da leen adapté wu te kii kenn mayu ko ba mu di ko adapté. man maay papa xale bi sama doom sama soxna la amaloon tuuti problème bu ndaw muy dem yóbbaale xale bi jox ko rakkam bu jigéen bu naan maam Aram Mbay dëkk nekk Tëngéej di sëy Salif Diabaté mu téye sama doom depuis bu ñuy waaj a màggal ba léegi ñëw nañ këram maa sama rakk wax ak moom mu taxaw fa di jooy bi muy jooy ñu ne kii comme am mag la nañ ko bàyyee xale bi mu nañu après yéen ay xool bés bi may indi xale bi ñu ne ko may nan la buñ màggalee ba pare nga indil ni ma sama doom mu ne waaw loolu du problème buñ màggalee ba pare dinaa waajal xale bi andi ko toog ma màggal ba pare andiwul xale bi ñu ñëwaat Tëngéej ñëw këram fekk ñu ko fa laaj ay jabaram ani fa ana Ousmane mun a génn na bi ne génn na ñu toog fa ba guddi gisuñu ko ñu demaat ñibbi sama rakk bi di ko woo mënu koo jot sama jabar di woo soxnaam si mënu koo jot boobu ba léegi nag dañoo sonn dem nañ fu ne pour jot suñu doom li gën daal mooy nañu jox suñu doom parce que doom ji benn la si yaayam ak papam te chaque jour damay bàyyi sama liggéey paas ñëw Tëngéej te Mbuur ak Tëngéej du benn tout le temps da ngay toog si oto yi ba sa fu ne di métti mënoo see am dara di ñàkk loo xam ne da nga war a toog liggéey ka mu doon loo xam ne da lay jariñ te sama yaay mag la sama papa mu ngi si dëgg maa ngi si ay fen xëj na wax tey jii bu doon dund du demee nii moom na ma jox sama doom Salif Diabaté nag la tudd dëkk Ngeesu si wetu Pour bi def naa lu ne arrangé naa def naa lépp na ma jox sama doom ngir jëmmi Serigne Fallou mi ma ko tudde
sama doom la du doomu keneen ci àddina na ma ko jox man sonn naa torop maa ngi ñaan nag xam nga yow mi nga xam ne yaay Ndoye Bane nga jàpp si na ma jox sama doom man Ibrahima Diop laa tudd dëkk Mbuur. man la yaay Sëñ Fallu maa demoon seeti sama rakka ma dem xale foofu am ay xale ma ne ko na ñibbi mu ne du dem ndax xale yi fa nekk léegi sama rakka ji ne ma bàyyi ko fi ba mu am semaine léegi ma bàyyi ko fi ba mu am semaine indiwuñu ko ma dem di ko jëli moom moo jëkkër ji ñu téye ko ne du ma ko jox léegi nag Mbuur nag dafa sori ñuy baagante dem nañ police dem tribunal fu ne dem nañ fa léegi nag suñu doom la ñu soxla ndax moom aw max moom benn affaire kuy jaay ay xale jël ñetti jabar teg ko sa kër ne doo amax ñoom ay doom di leen jox boo balaa nga tëdd jox leen ay doom ñu naan na ma jox sama doom suñu doom la ñu soxla jaabante nañ police fu ne jaabante nañ fi diggante Mbuur ak Tëngéej dafa sori nañu jox suñu doom moom la ñu soxla ngir yàlla ak yonent bi nañ jox suñu doom. jéggalu de man damay waxaat moom ak tuddul Ousmane Salif Jabaate la tudd mais tuddul Ousmane Diop. ay jabaram ax day changé seeni tur maam aram mu ngi tudd maam aram mbay mais daa changé turam def ko maam aram jabaate sama rakku soxna si waaw nañu jox sunu doom ngir yàlla man Ibrahima Diop laa tudd. Sëñ Fallou la tudd am na 2 at ak weer ku góor. Sëñ Fallou la tudd. waaw am na 2 at ak weer. waaw ku góor la. waaw baan loolu waa famille bee ko wax. waa famille bi. fi mu di yaay jee doon wax. ak papa ji ak xaritu papa ji. ak xaritu papa ji wax nañu ni nga xam ne noonu la jëlee xale bi. balaa cee kenn di commentaire. voilà dinañ dégg li nga xam ni moom la paa bi wax. waaw Pa Jabaate li mu wax Ousmane nu mu tuddati Laye Diop. Ablaye Diop. waaw Pa Jabaate ji boppam. ñi Pa Jabaate wax. puisque Ndiaye nee na nañ équilibré. ah. wala mu naan ma waaw déontologiquement ak yu kenn xamul déglul Pa Jabaate. ayca demee mooy mook sama jabar ñoo bokk ndey ak baay. dafa dawe Mbuur ñëw sama kër. ne ma dafa sonn ci sëyam. ma téye ko fa naxtal ko ba mu def fa 3 weer ma delloo ko Mbuur. mu toogaat beneen yoon dawaat encore fekk wasin na. nekk sama kër 4 weer. ma ne ko ma di ko yedd ba delloowaat ko Mbuur. bi yoon nag mu oo ma téléphone ne ma day tas sëyam. comme seen baay daf ma ko dénkoon. ma ne ko muñal dinaa ñëw Mbuur waxtaan ak sa goro. mu jox ma goro bi téléphone. goro bi dama sa doom ji la wax sax waxul sa rakki magi jabar dana ma sa goro bi dafa réew. ma ne ko na muñ rek ba ma ñëw. ndey ñang ma foog ne dina muñ mu jël oto loué jël bagage am yëpp ñëw gaare Sonadis ma yebal samay jabar ñu dem jël yu bi mu defee 3 fan sama kër. ma ne ko ndey mu naa ma ne ko dama lay delloo. maa ngi liggéey yi su ma wàccee dinaa la yóbbu Mbuur parce que sa jëkkër bu defee constat ne da nga daw di nga ko tooy. ni ma liggéey jiyee ndey ñang daw ànd ak Fallou. wër na dem na jam ñaaju ñu génn ko jam ñaaju. dem na njaxiraat ñu génn ko njaxiraat. dem na Dakar ne day mindaan ñu génn ko Dakar. mu dellu séndu xuloog mag gi. sonn lool ñëw fekk sama jabar Tëngéej ne ko am may naa la Fallou. ba ma wàccee sama jabar wax ma ko ma ne ko nit kenn du ko maye. boo ko jëlee ëllëg mën nga am ay problème wala jëkkër ji ñëw indi la ay problème. Fallou nag bi mu koy indi ñun ñoo dem ba hôpital bu Pikine fekk fa la xëm ñu yóbbu ko hôpital faj ko indi ko. yàlla def mu nekk xale bu feebar. ndey ñang ak jëkkëram gisuñu leen ba muy at ak 2 weer. jëkkër ji day mandi. day dóor ndey ñang moo ma ko nettali goro bi nettali ma ko ne ba muy dugg ci sëy bi xamoon na ne sama jëkkër xam na ne sama doom day mandi. moom nag moom moo réew moo tax sama jëkkër bu bëggee sëy ak sama doom bu bëggee sëy ak moom day bañ. ma ne ko yooyu c'est pas mon problème li ma bëgg mooy xale bii ngeen di sonal ngeen seet ci yàlla defar seen sëy. ñu toog at abandonné seen doom. benn ngoon laa toog ñu ñëw ànd ak délégation ñëw ne dañuy jël si Fallou ma ne leen may leen ñu waajal ko ndax bett ngeen ñu. ba ñu demee ay mbër la ñu luwe ñetti mbër la ñu luwe ñu ñëw 23h30 sama kër di dajji bunta bi. ñu dem police ne leen li ngeen di def waru leen ko def xale bii yéen a ko yóbbu woon ci moom am na jël bu ñaaw ak jël bu rafet. ma déposé sama plainte ñoom ñu déposé seen plainte. wax ji nag bari na lool ñu naan dafa bañ a delloo doomu jàmbur la ñu wax amut. dafa am jëfin ju rafet ak jëfin ju ñaaw. xar sax boo ko yoree am na noo koy delloowee.
comme nag ñoom dañoo déposer plainte man ma déposer sama plainte lépp nekk ci yoonu justice moo waral ma toog di déglu justice réew mi de réewu droit la. Ndeye Niang li mu wax nag ne damay jaay ay doom kooku wax ju ñaaw la rek parce que ñi nekk sama kër pour leeral mbir mi xale ba fa nekk gën fa mag Kumba Jóob la tudd magi Ndeye Niang moo ko jox yaayam muy sama jabar am na fa fukki at ak juróom-ñeent xale bi ci topp Papa Giré la sama jabar ni sama ñaareel magam moo ko jox ka ca topp Kumba Jóob la sama ñetteeli jabar moom la ko yaayam jox awa géy am naa juróom-ñaari bant ñu nga Europe di jàng xiifuma doom sécurité wu xale bi moo nekk en jeu ma saisir justice Fallou hôpital la nekkoon dañu ko abandonné ba mu xam wëjju peccorgoom ca Sendou moo ko jël yóbbu ko hôpitalu Thiaroye sama bureau laa toog ñu ooma dama Fallou day mu nga hôpital bañ demee hôpital maa ngi këyiti maa ko fay ba mu dem ba ñu bàyyee li ñu wax ne dañ ko fi bàyyi ñetti fan dama ne at ak ñaari weer gisuñu kenn waxuñu ne xale bi kenn du ko delloo dañ ne je me répète xale bi danger bi mu nekk ci couple boobu kookuy wax di Ibrahima Diop ñëpp xam nañ ci Mbuur ne day mandi di dóor jabaram di sànni seen doom sa biti li mu wax nag naan day jaay ay doom day def nii day def na le loolu wax la rek pour jàllale à la télé rek pour à la radio plutôt pour attirer l'attention des médias justice bu fekkonte ne délit am na ca man dew ma Mbuur jëli ji xale bi ñoom ñoo jóge moom moo jóge Mbuur ñëw wax sama jabar na ko am ma may la doom man maa ci opposé wu wax ju ñaaw ji nag ay doomu jàmbur la na nga ko delloo ak nii da ngay am d'abord élément yi nga xam ne moo lay tax nga mën a prononcé wu la vie de l'enfant est en jeu avec ce couple l'enfant a des droits et j'ai des preuves de ce que je dis hôpitalu Pikine boo fa demee gis la dal xale bi jox naa lépp justice xale bi dina dellu ci ay parents mais avec la traçabilité un suivi Fallou n'a pas le droit d'être maltraité un enfant de 3 ans nu ñu koy abandonné jëkkëram bu mandé day ñëw génn leen ñoom ñaar ñëpp ci biti Ndeye Niang nga ko wax gisuma ko ça n'engage qu'elle ci biti la ñuy toog ba bët set li ma gën a trompé nag ñu jóge Mbuur ñoo ñëw ba sama kër di sant yàlla bi ñu gisee Fallou fi ma ne leen lu xew ñu ne ma Fallou est très maltraité à Mbuur ñi ci ginnaaw ñëpp xam nañ leen mais li ñuy ut ñun c'est l'intérêt de l'enfant on est obligé de nous soumettre à la justice l'enfant retournera chez ses parents avec la traçabilité d'une justice saine c'est tout quant à nag day jaay ay doom ak yooyu fii ku fi jaay doom ñu tëj la ay wax lu ñaaw la rek dafa dem ba ci ay nit ñu di ko naan waxal lii rek comme ça le peuple sera avec toi le peuple xam nañu mën nañoo xam lu baax ak lu bon. fi ñu toll ni 1 minute rek la ñu am ci commentaire léegi nag baan lan nga xalaat ci ñaari wax yooyu nga dégg. ah mais moom ginnaaw doon day def lu baax. lu baax jàppale xale bu am ñetti at ak yooyu te parents yi gisewuñ ko noonu. ne leen delloo seen doom rek. ah moom est-ce que. mais nag nee di dina ko delloo mais da koy bëgg a teg ci yoon parce que xale bi dafa nekk en danger. waaw. Ndiaye. compliqué na de. waaw. compliqué na de. lu mu baax nag. mais nañu waxtaan ba jubóo ci rek. waaw paa bi xëy na ñeewanteel na xale bi di dellu ci yenn conditions yi. ki jur xale bi gis na ne defet la ci moom mu jur doom ba pare keneen di ko yaral. femme bi manipuler nañ ko parce que jigéen ju mën di doon fu sa doom di nekkee ci aafiya moo la gën a. manipuler nañ ko ba mu bëgg a récupérer doom ci mais nañu waxtaan rek bu leen leeree ne xale bi fa mu nekk moo ëpp jàmm ci moom ndax jamono metti na ku la gàddul sa doom boo ko gërëmatul wala koo xarab. ñu bàyyi fa xale ba. 1 an. nañ fa bàyyi xale ba bu fekkee gis nañ mënuñu koo bàyyi it ñu jox ko ay mbokkam parce que ñi jur ñoo gën a yay. mais nañu waxtaan rek bu ñu waxtaanee rek déggoo parce que ñoom ñëpp ñoo bokk objectif. waaw loolu la en tout cas daal man information yi ma ci am paa bi xale bi mi ngi ci ay conditions yu baax ba xale baa ngi jàng et tout voilà. nañ waxtaan rek mooy li Ndiaye wax nañu waxtaan rek loolu am na solo xët-xët lijjantiwu ko. réeroo amul ñàkk waxtaan rek moo am nañu dem xooli li nga xam ni moom mooy Allo Présidence te daal di dem ci émission bu mag boobu nga xam ni moom mooy dëggantaan ak le phénomène Aba No Stress Allo Présidence ayca.